أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد mbokk jullit yi ñu ngi leen di dénk suñu bopp ragal yàlla subhanahu wa taala ndax képp koo xam ne ragal nga yàlla suñu borom subhanahu wa taala dana la fagal lépp loo ragal ak lépp loo xam ne musiba la te dana la jubal ci lépp loo xam ne aw yiw lay doon ci sa diine ak ci sa adduna ak ci sa alaxira mbokk yi ngeen xam ne suñu borom subhanahu wa taala ci xereñam gi ak xam-xamam bu matale bi subhanahu wa taala dafa atte dogal ci jaamam yi ne kenn ku nekk la ngay liggéey la ngay jëf kemtalaay la ngay jëf ak nam mel ni la si fay di mel fii ci àdduna ak alaxira bu fekkee lu baax ngay jëf di ko yéene moom suñu borom subhanahu wa taala lu baax loolu la lay fayee bu fekkee tam li nekk sa xol lu bon la di ko def di ko yéene lu bon loolu moom ngay gis fii ci àdduna moom ngay gis tam alaxira loolu nan xam ne loolu dafay wane ne suñu borom subhanahu wa taala ku laabiir la ku xam la ku yërëm jaam ñi la ku leen ñewante la moo tax mu doxale noonu dogale noonu ngir ñi bëgg lu baax gën cee xër gën cee xaadaabal gën cee rawante nit ñee tam ñi nga xam ne ñu xelu lan gën a moytu lépp loo xam ne luy xëcc mbëggalum sun borom la subhanahu wa taala wala muy jegele dara ci sabab bi ay mbugalam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na loola tamit ci xadis yu bëree bëri yi wane ne kenn ku nekk la ngay jëf noonu la sag fay di demee fii ci àdduna ak alaxira comme ni ko wala fi di waxe naan yéene néeg la borom a ci fanaan ak kenn ku nekk daal li nga yéene di ko bëgg sa xol loolu la suñu borom subhanahu wa taala di la yombal lii nag ay xadis la yu bëri yoo xam dañ ko dajale waaye benn bu nekk am na ab xadis bu ci ñëw ñu dajale ko mu nekk loo xam ne day tegtale principe bu mag bi wala règle bu mag bi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala dogal ci jaamam yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne arrahimuuna yarhamuhum arrahman ñi nga xam ne dañuy yërëm jaami yàlla yi suñu borom subhanahu wa taala dana leen yërëm mu daal ciy tegte yarhamu man fi l ard yarhamkum man fi sama yërëm leen ñi nekk ci kaw suuf ndax yàlla mi nekk ci kaw asamaan yërëm leen kon yërëm nit ñi laa biire leen bañ leen ko man itam yërëm ko loo man ci tasaare sa yërmaane ak sa lewet ci nit ñi nga wane ko loola tam sabab la ci yàlla subhanahu wa taala yërëm yi suñu borom itam yonte bi tam wax ne suñu borom dafa teey sell ba du nangu dara loo xam ne lu sellu la moo xam loolu jëf la wala wax la wala lu ñuy financé la lu ñu joxe la ci yoonu yàlla bu fekkee sellul teeyul te na ko yàlla subhanahu wa taala bëggee na nga ko amee na lañ ko joxee tam suñu borom subhanahu wa taala soxlawu ko ndax moom dafa sell ba du nangu dara loo xam ne sellul suñu borom itam subhanahu wa taala ku tabe la moo tax dafa bëgg ak tabe dafa bëgg itam nit ñi di tabe ku tedd la dafa bëgg itam nit ñi di def loo xam ne lu ak teddaanga la lay doon ak teraanga yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam waxit ne alal sarxe du ko wàññi da koy dolli sax waaye du ko wàññi looloo tam ba tey dafay ne del rek ci régal bi ci ne suñu borom subhanahu wa taala ci li ngay fay lu mel noonu la lay li ngay def lu mel noonu la lay fay sa jëf daal nam rafete rek ne la subhanahu wa taala di la faye ay fay goo xam ne noonu lay rafete kam si laay sa xol ak kam si laay say jëf noonu la lay faye te loolu am na ay misaal yu bëree bëri ñu ëpp ci ñi nga xam dañuy financé di sarxe di joxe ci yoonu yàlla boo gisee seen alal dafay gën a yokk day gën a barkeel yàlla subhanahu wa taala dinañ gën a muccal tam ci ay ndogat ak ay mbas ak yu demee ne ki noonu seen alal day sàmm fan toll te itam suñu borom subhanahu wa taala da leen di defal kaaraange ci seen alal ak seen njaboot yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne itam nit ki bu fekkee day jéggale suñu borom subhanahu wa taala dafa ciy dolli
da ko ci yëkkati daraja dolli ko ci teraanga ki nga xam ne day jéggale fu mu toll suñu borom subhanahu wa ta'ala da koy gën a yokk teraanga gën koo yokk itam succès ci nit ñi ak place bu kawe waaye du comme ni ko ñenn ñi jot ne maanaam jéggale ci boppam ak ñàkk fulla la wala ñàkk fayda la waaye ku ëpp loo jéggale la suñu borom subhanahu wa ta'ala gën a yëkkati fii ci kaw suuf ni ki noonu itam képp koo xam ne yaa ngi wàcce sa bopp di ko toroxal di ko wayefal di bañ a rëy rëylu ci kaw jaami yàlla yi suñu borom subhanahu wa ta'ala da lay yëkkati ndaxte li nga def dafa neex suñu borom subhanahu wa ta'ala moo tax mu faye la kemtilaay si jëf da ngaa wàcce sa bopp ngir xam màggaay yàlla subhanahu wa ta'ala moo tax suñu borom subhanahu wa ta'ala màggal la ci kanamu jaamam ñi def la nga nekk koo xam ne kum fonk lay doon te loolu bu ngeen ko seetloo da ngeen ko gis képp ku ëpp lu muy toroxal boppam di wayefal boppam ci kanam nit ñi la nit ñi gën a bëgg ñoom lañ gën a fonk itam waaye itam contraire bi ñi nga xam ne dañuy rëy rëylu suñu borom subhanahu wa ta'ala da leen di toroxal da leen di détengal da leen di def tam ñoo xam ne kenn du leen fonk kenn du leen teg fi nga xam ne fa la leen war a teg bu leen ko tegee tam xaj na ci ragal lay doon rek waaye bu ñu dëgg ñuy wax ci ñoom wax yoo xam ne day war la dëgg képp koo xam ne tam yaa ngi rafetal jëmale ci mbindeef yi ak jaamu yàlla yi suñu borom subhanahu wa ta'ala di rafetal di jëme ci yow rek looloo tam ba tey day dellu ci régal bi rek ci ne nit ku nekk lan lay fay mooy la ngay jëf képp koo xam ne tam yaa ngi jéggal nit ñi seeni rëcc-rëcc ci yow suñu borom subhanahu wa ta'ala di la jéggal ya nga xam ne moom ngay def ci rëcc-rëcc ci àqam képp ku jéggal nit ñi yàlla subhanahu wa ta'ala jéggal ni képp koo xam ne tam yaa ngi yombalal ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe moo xam ko am jafe-jafe ku la yoreel bor la wala ko yoreel àq te mënu ko nga yombalal ko suñu borom subhanahu wa ta'ala dana la yombalal say mbir ci àdduna ak àllaxira képp koo xam ne tam xeetil nga ak jullit ci tiis wala njàqare bu ko dal fii ci àdduna suñu borom subhanahu wa ta'ala dana la defal lu mel noonu àllaxira dana la dindil njàqare ci njàqare àllaxira yi suñu borom itam mi ngi nekk ci aajo yi doomu aadama ji li fekk doomu aadama ji mi ngi nekk ci aajo yi jullit ñi di ci faj lam man di ci def lam man ci kàttanam ak ci man-manam li fekk mi ngi def loolu suñu borom subhanahu wa ta'ala di nekk ci aajoom di ko dimbali di ko defal tawfiq ni ki noonu képp koo xam ne yaa ngi sóobu aw yoon woo xam ne da nga caa jublu sàkk xam-xam ak dañ ci réer ak xam li nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa ta'ala digle nga def ko xam li nga xam ne da koo tere nga bàyyi ko te teg ko ci tegtal bu leer ci alquran ak sunna suñu borom subhanahu wa ta'ala dana la yombalal aw yoon wu lay yóbbu aljanna coow te doo am benn jafe-jafe ci yoon woowee képp koo xam ne tam foo toll yaa ngi dem ci jàkka di fa julli moo xam fajar la moo xam tisbaar la moo xam takkusaan la moo xam timis la moo xam gée la waxtu wu nekk yaa ngi koy jéem a jullee ci jàkka suñu borom subhanahu wa ta'ala dana la waajal dana la tabaxal jàkka dana la tabaxal kër ci aljanna ak wàccuwaay li feeg yaa ngi xëy ak gont ci jàkk yi képp koo xam ne tam da ngaa téye sa alal bañ koo joxe ci yoonu yàlla boo déggee ñuy woote ci yoonu yàlla du la jaral nga génn ci def ci dara doo def loo xam ne lu la war la ca nga mën ko suñu borom subhanahu wa ta'ala dana yàq sa alal jooju dana ca def loo xam ne lu ko yàq lay doon lu koy yóbbu ca doo ca am benn fi yàlla képp koo xam ne tam yaa ngi lekk alal joo xam ne moomoo ko alal joo xam ne da nga koy lekk ca waroo ko lekk du ci dëgg nga ko lekkee waaye da nga koo tappale rek ba jot ko ca na nga ko mën a jotee loolu daal du am mukk ci aw nit wala mu nekk ci nit lu dul ne suñu borom subhanahu wa ta'ala dana jël ragal ak tiitaange sotti ko ci xol yi ñoo ñi nga xam ne ñooy def loolu ba noppi tam nattoo leen toroxtaange yoo xam ne duñ ko bàyyi mukk du leen du dañ ci ñoom day taxaw ñoom li feeg bàyyiwul boobu bàkkaar nit ki noonu tam saa yu siiwee ci aw nit ne dañuy wàññi seeni balance duñ ko matal nañ ko war a matale wala nañ war a jaaye luñ jaay dana ci def dana ci wor bu la jaayee lii ne la qualité nangam dana nga xam ne mu eggul ci qualité boobu lu dul ne suñu borom subhanahu wa ta'ala dana dagg wërsëg ba nga xam ne moom la leen doon wërsëgale jox leen ay coono yoo xam ne duñ xam fan la jëm ak ñoom nit ki noonu tam du siiw mukk ci aw xeet ne dañuy fecc kóllëre lu dul ne suñu borom subhanahu wa ta'ala dana jël seeni noon teg ko ñu féete leen kaw di leen toroxal njaaloo tam du tasaaroo mukk ci aw xeet lu dul ne suñu borom subhanahu wa ta'ala dana fa tasaare ay feebar ak xeeti deey betteel yoo xam ne ña leen jiitu woon xamuñ ko woon te daawuñ ko gis nit ki noonu tam amul wenn nit boo xam dañuy tase
te duñ àtte ca li nga xam ne mooy téere bi yàlla bi subhanahu wa taala waxte àtte li nga xam ne mooy sharia bi yàlla subhanahu wa taala nangu nekk ci alquran nekk alquranul karim ak wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul ne suñu borom subhanahu wa taala dana def aw ay ci seen biir ñuy xiiroo ko ŋaayoo ak a xeex ci seen biir mu nekk mbugal moo xam ne dafay nekk loo xam ne mérito la ndax bàyyi gën bàyyi àttewoo li nga xam ne mooy téere bi yàlla bi képp koo xam ne tam yaa ngi jokk sa mbokk yàlla subhanahu wa taala dana jokk sa digganteeg moom waaye képp koo xam ne yaa ngi dagg sa mbokk suñu borom subhanahu wa taala dana dagg li dox sa diggante ak moom képp koo xam ne tam yaa ngi daw dem ci yàlla di làqatu suñu borom subhanahu wa taala dana la làq képp koo xam ne tam yaa ngi ruus sa borom subhanahu wa taala suñu borom subhanahu wa taala dana la ruus sàng la sutura képp koo xam ne tam da ngaa dëgg yàlla subhanahu wa taala na nga xam ne yàlla dëgg na la képp koo xam ne tam yaa ngi jege-jegelu ci yàlla di def loo xam ne lu lay jegeel suñu borom la subhanahu wa taala ak di def yi nga xam ne mooy digal yi di bàyyi tere yi ngir bëgg a jege suñu borom subhanahu wa taala suñu borom subhanahu wa taala dana la jege waaye képp koo xam ne tam reggal nga ab jullit suural ko ci xiif bu ko dal suñu borom subhanahu wa taala dana la leel ëllëg ci meññ ci aljana yi képp koo xam ne tam nandal nga ko mar te aajowoo ko lool suñu borom subhanahu wa taala dana la màndal ëllëg ci dexi aljana yi képp koo xam ne tam waddu nga koo xam dafa rafle amul lum sol nga fexe ba waddu ko suñu borom subhanahu wa taala dana la waddu ëllëg ci yére aljana yi képp koo xam ne tam yaa ngi dimbali sa mbokkum jullit suñu borom subhanahu wa taala dana la dimbali waaye képp koo xam ne tam yaa ngi gàcceel sa mbokkum jullit suñu borom subhanahu wa taala dana la gàcceel seetaan la képp koo xam ne tam yaa ngi topp awra nit ñi ku am awra ku nekk nga fexe ba wuññi ko ba ñëpp yëg ko suñu borom subhanahu wa taala dana wuññi sa awra bisu ndara kàmb ba wan ko boolem mbindati waaye képp koo xam ne yaa ngi suturaal nit ñi ci seen i awra di leen jéggal seen i awra suñu borom subhanahu wa taala dana la suturaal sa awra jéggal la say awra képp koo xam ne tam yaa ngi bàyyi def lu bon di ko bàyyilu foo gis lu bon yaa ngi jéem a jihaad ak sa bopp ngir bàyyi suñu borom subhanahu wa taala dana la dimbali ba nga mën a bàyyi lépp loo xam ne lu bon la ndax suñu borom xam ne li nekk sa xol dana la ci jàppale képp koo xam ne tam yaa ngi jéem a woomlu maanaam bañ a soxlaal kenn dara di jéem a def say effort di jéem a góorgóorlu di liggéey di fas yéene amal sa bopp liggéey amal sa bopp sori ci ñaan nit ñi ak yu demee ne ki noonu suñu borom subhanahu wa taala dana la yombalal buntu am dana la woomalal ba nga xam ne duutoo soxlaate kenn waaye képp koo xam ne tam yaa ngi muñ suñu borom subhanahu wa taala dana la may ak muñ ba lu la dal da nga ko mën a muñ képp koo xam ne nangul nga ab julit boo xam ne da ngaa jaayanteeg moom mu dem ba lam jëndoon xañ na bëggatu ko woon wala gis na ci loo xam ne gis na bu ko gën mu ñëw bëgg ko delloo nga nangul ko delloo googu ndaxte delloo googu tam ci sa coobar rek lay nekk ndax njaay mi bu xasee dagg ba la neexee lànk bañ a nanguwaat delloo na waaye bu fekkee nangu nga ko ngir yàlla suñu borom subhanahu wa taala dana la jégal say bàkkaar ëllëg yawmal qiyaama képp koo xam ne tam yaa ngi jël alal nit ñi wala ngay leb ngir faj ci ay aajo yoo xam ne mënta ñàkk waaye bi ngay leb li nekk sa yéene mooy fas yéene ngaa fay suñu borom subhanahu wa taala dana la ubbil buntu fay dana la dimbali ba nga fay bor boobee waaye képp koo xam ne nag da ngaa leb wala nga jël alal nit ca fas yéene woo koo fay suñu borom subhanahu wa taala dana la gàccal ba seetaan la ba dutoo ko mën a fay ba alal di yàq sa yaram ci say loxo képp koo xam ne toog nga ab julit ba nangu ci moom suuf soo xam ne moomoo ko donte luy tolloog cibru la muy xaaji meetar wala lu gën a tuuti sa xaaji meetar ëllëg yawmal qiyaam suñu borom subhanahu wa taala day jël lu toll ak suuf soosa ak la muy xóot lépp ci juróom-ñaareel suuf wërale la ko takk la ko mu nekk lu mel ne ak ab takk ci sa baat kon lekk suuf soo xam ne moomoo ko wala nga nangu ko lu xaraam la lu bon laa tam te itam li ci nekk ci mbugal kenn xamul nu mu toll képp koo xam ne da ngaa tàggalee tam diggante waajur ak doomam ci lu dul dëgg suñu borom subhanahu wa taala dana la tàggale ëllëg yaa ñi nga xam ne ñoom nga bëggoon ñi nga xam ne ñooy say soppe ëllëg suñu borom dana leen tàggale ngir fayee la jooje jëf ju ñaaw képp koo xam ne tam fexe nga ba dajale ñaar ñoo xam ne ñu bëggante leen nga fexe ba dajale leen moo xam ñu bëggoon a sëy leen nga fexe ba loola am wala ñu naroon a yàqoole nga fexe ba dajale leen bennoo suñu borom subhanahu wa taala dana la boole ëllëg yaa say soppe aljanna ba kenn du rax seen diggante ca tam du am dara loo xam ne leen di tàggale lay doon ca dana la yëwanal seen mbir yépp képp koo xam ne tam sa yitte yépp da nga ko def ci alaxira ak wër ngërëmum yàlla subhanahu wa taala ak topp yàlla
ak moytu bakkaar ak loo xam ne lu naqar yàlla la suñu borom subhanahu wa taala dana la may xel mu dal may la ak koom goo xam ne da nga ko yëg ci sa xol donte nekkul sax sa loxo même donte amoo alal waaye da ngay suñu borom subhanahu wa taala moo la yëgloo ak koom goo xam ne day mel ne kenn gën laa am ci kaw suuf waaye képp koo xam ne nag te du tee tam nag àdduna la nga ci war a am lépp dana la ñëwal waaye képp koo xam ne da ngaa def sa àdduna sa yitte yépp nekk àdduna suñu borom subhanahu wa taala dana yóbbu taw fit ba noppi def ak njàqare ak ñàkk ci sa xol ba bu la àdduna lépp ñëwal tam da ngay jot ni amoo dara ci àdduna foo toll yaa ngi fër-fër di daw di ko wëri ndax suñu borom subhanahu wa taala ci boppam mooy def ak ñàkk ci sa xol ba duutoo yëgati sax li nga xam ne moom la defal ci ay xéewal duutoo ko yëgati kon mbokk yi ni ngeen ko seetloo al jazaa'u min jinsil amal maanaam daal fay mi ngi nekk ci façon la nga jëf rek kem ci laay kàttan la ngay def moo xam lu baax la lu mel noonu la suñu borom subhanahu wa taala di fay waaye itam bu fekkee lu bon laa tam bee boo nga xam ne loolu da nga ci mën a sént nit mënta jëmbat mukk garab gu neex di ci amee loo xam ne lu bon la wala contraire bi nga ji loo xam ne garab gu naq rek la borom bi ci mën a amee lu neex kon la nga ji rek bee boo nga sént ne moom nga war a góob moo tax suñu borom subhanahu wa taala fàttali boobu maanaam ci alquran ne fa man ya'mal mithqala darratin xayran yara wa man ya'mal mithqala darratin sharran yara képp koo xam ne yaa ngi def luy tolloog pepp aw yiw luy tolloog pepp suuf ci yiw suñu borom subhanahu wa taala dana la ko fay dana la ko wen ëllëg yawmal qiyaama waaye képp koo xam ne tam yaa ngi def luy tolloog pepp suuf ci aw ay suñu borom subhanahu wa taala dana la ko wen ëllëg dana la ko fay itam ëllëg yawmal qiyaama mbokk jullit yi kon na ragal yàlla subhanahu wa taala te xam ne ragal yàlla mooy li ëpp solo ci kaw suuf mooy cosaanul texe mooy cosaanul am texe fii ci àdduna ak fële ci alaxira ci ngeen xam ne àdduna fii suñu borom subhanahu wa taala daf ñu fee wàcce ngir ñu liggéey ngir ñu jaamu ko ngir ñu wéetal ko bañ ko bokkaale ak keneen ngir ñu def yi nga xam ne mooy ay ndigalam bàyyi ay tereem loolu moo tax suñu borom subhanahu wa taala wàcce ñu te lépp lu fi waay def ci lu baax wala lu bon bee boo nga xam ne bind nañ ko suñu borom subhanahu wa taala bind na ko te dara du ci nëbbu suñu borom dana la ko woon ëllëg yawmal qiyaama dana la ko fay itam bu fekkee lu baax la woon bee boo nga xam ne lu baax loolu da nga ko fekk yawmal qiyaama mu mat sëkk bu dee lu bon la woon tam da nga ko fekk yawmal qiyaama ndax al jazaa'u min jinsil amal lan lay fay mooy li nga jëf rek yàlla nee na ci alquranu karim hal jazaa'u al ihsaani illa al ihsaan ndax lu rafet yàlla subhanahu wa taala mënu cee fay dara lu dul lu rafet rek moo ko mën a fay waaye itam lu ñaaw itam lu ñaaw rek moo koy fay kon daal na ragal yàlla ca jéem a góorgóorlu ci jëf lu baax ca ak wax bu baax ak ñaan yàlla subhanahu wa taala mu dimbali nu ba musal ñu ci lépp loo xam ne ay jëf yu ay la wala yéene ay wala def loo xam ne lañ cay góobe du nekk loo xam ne lu baax lay doon ëllëg yawmal qiyaama yàlla na yàlla subhanahu wa taala baaxee ba xiital ñu ci boppam xiital ñu ci jëf yoo xam ne yu ñu jëriñ la yoo xam ne daf ñu jëriñ fii ci àdduna jëriñ ñu ci alaxira te musal ñu ci jëf yoo xam ne tam daf ñuy lor fii ci àdduna wala mu nuy lor ëllëg yawmal qiyaama yàlla na yàlla subhanahu wa taala jubal ci as-siraatal mustaqiim summa sallu wa sallimu ala sayyidi al-anbiyaa wal mursaliin nabiyyina Muhammad kama amarakum allahu bidhalika fi kitaabihi fa qaal inna allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بمنك وفضلك يا أكرم الأكرمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر اللهم اغفر لنا ذنبنا كله دقه وجله أوله وآخره سره وعلنه اللهم اغفر لنا وما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر
la ilaha illa anta wa la rabbuka siwaak wa aqimi salaat